dinañu ko wax sargal ko contane ci li nga xamné mu ngi jël rew mi won nañu né ki yoré ECOWAS commission bi bind nako sargal ko ki yoré EU commission bi bind nako sargal ko moy mbotay africain ki nga xamné itam United Nations Ban Ki-moon mom la taxawal fi ne ko mu yoral ko suñu kurel bi fi ci boori afrique fi ko ko itam sargal nako ki nga xamne european union mo yore sen mbitim rew e momitam sargal nako ka yore itam sen mbiri joko ak yokute ko ko itam telephone nako sargal ko ñew nañ be nga xamne itam e president johnson sirleaf bala mo ñew fi e ci walu touri ECOWAS ci touri de cam sargal nako bak ni bo ci bopam sargal nako ministre bu senegal itam e ki yore mbiri mbitim rew sargal nako e ci us state department sargal nañu ko ñi nga xamne itam ay mbolo e ndaw yo xamne ci bitin gour lañu nek te liggeyal suñu afrique bi suñu west afrique bi fi sargal nañu ko te lool yeb mu ngey gendi yokku bon nak mujjentale waxam moy lan moy ne gambia jam rek la xam bon nak limo wote moy ki nga xamne moy outgoing president jambe nan nangu dogal xamne tayji moy president bi tok te wara dem te mom president elect baro moy president bi tok te wara duggesi na ubi bunte bi ndax jam muna am ki wara tok ki wara dem ci jam mune nak li moy ñi li njeriñi dekk bi te mbollem ku tok ci place ngour ñu denk la ba denk la doole wat nga ne do def mukk lo xamne li dafa safano li nga xamne moy njeriñi rew mi mu melni bon mu ngey wote ci ñun suñu bakki rew ñu ko waye national anthem ne dañ wax ne domi gambie bu nek dañ wara and ku nek ci jamm ku nek mom dal mom bopum ku nek am yokute mune mu nge wote ca lola ne jamm lañu soxla bon nak ñep nañu and ñu joxe nguur gi ci jamm ndax rew mi mëna am jamm jere len jëf ci domi gambien ci ñu mëna muñ lay waye nak duñ ay buxat duñ ay tapet duñ ay muxat duñ ay muxat duñ ay tapet yeen sordali gambien yi nga xamne nak domi gambien lay yena waat ne yeen di ngeen defend gambien di ngeen defend constitution ni gambien yeen gambien ngeen di defend te domi gambien ci wax nañ mang leen di ñaan bu leen yaaya jamme def lo dara lo xamne elek di ngeen ko reccu na ngeen taxaw xar seen tanki tubey ngir seen réew tax képp koo xam ne bugga naa yàqal seen réew bu leen ko d'accord képp koo xam ne bugga naa toroxal seen réew yéen sordaali gambie yi maa ngi leen koy ñaan di leen oo ci loo xam ne seen réew ñu ngee jooy tey soxla seen dimbal yéen sordaali gambie yi bu leen nangu yaaya jamme defloo leen loo xam ne intérêt boppam moo tax gambie ñëpp a ngee jooy lu ëpp ñaar fukki at ak ñaar ñëpp a ngee jooy gambien si muñ nañ ko ba dem ci élection tànn keneen ne ko léegi doy na mu taxaw jël ay sondal lu ëpp 49 militaires ne daf leen di promote ba ma ko gisee laa xam ne am na lu naan waaye na ngeen bañ xam ne gambie is bigger than yaaya jamme gambie is bigger than any gambien ñun ñëpp ñoo bokk a gambie na ngeen bañ xar seen tanki tubey bu leen nangu seen benn mbokki gambien jooy bu leen nangu seen benn mbokki gambien dee bu leen nangu benn gambien jooy xar lañ ci seen tanki tubey wan ko ne ko xam nga lan la gambien si àlla taa noonu nga jiite 22 years tànn nañ keneen olof njaay ñu ne ku sa naaka jeex nga aj say koog noppaleku say naaka jeex na sa nguur fii la ko yàlla emale boo ko fi emalut nag olof yi dañuy wax ne géwél bu reppee cim xare lum jiñ xeeg ko te ni ma la gisee nii yow dafa mel ni da nga nar a sànku bàyyil gambien si ñu dem 22 years dafa doy gambien si lu ne muñ nañ ko yaaya jamme fa suñu toroxal bu ne muñ nañ ko
Gambia fa sañu metti tal bo xalaat muñ nañ ko ku ne rew mi dafa metti ngane lutax nga wax ko sa doomi rew mi ndaw yi di jaar ci baag weeg bi di dee ñi di dee ci geej gi fa sañu coono bu ne gambian ci muñ ko ñu mënona jox xare reyante rew waye dafañ ko ñu le ñun carte lañu def yeneen rew yi li fa xew ñuy tour dere ñun duñ ko def ñun suñu carte lañu jël sami carte wa gambian ci sami sen carte tan na kiñ buga be pare yow nga ne ya demé dedet de kabi mako mom kon duma dem ah on nga nar nak ci guxum sow parce que ni nga fokk ne non la yombe du yombe ci yow nonu dedet yow kenn nit nga gambia rew la mbolo la mangé o gomi gambian sepp ñu boko wax hasbunallahu wa ni'mal wakeel ñu ñaan yalla mu dimbalé ñu ci ki nga xamné na fekk la parce que na fekk moy tié alquran kamil di wat te fekk la muy wax gumu ko yaay demi gumu do gumul dara bu passé jalangam yoyu muy toural sow bu passé jalangam yoyu muy toural dere gumul leneen alquran bi da koy mbubo rek wa yalla nak gis nga bu de na fekk nga dina la feñal wonene na fekk nga bala ngay dé motax mu waxon be ci kanam olbatiku waxat gis nga gor dafa wara fonka kadom man de su don man la ma xass ben nanguna buma dey dotuma wax suma dey tamit dotuma wax waye mang lay yegal ne la gambian si duñ ay muhat té ñu ngi lay ñaan ciéré ji bu ci xappa suuf parce que daanu nga rek bu mu tax nga ne fi nekk ni duma démé nonu ciéré ji dama ci xappa suuf dafa ñaaw ñu ngi lay ñaan bu fekké ne bëgg gi ngon bëgg gambia diko oté ci yow déggala tégal mbir mi ci nga dem nga bayyi doomi gambien ci ñu jékkali nak ñaar fukki at ak ñaar nga fa def lu baax li nga fa def gërëmé nañ la ko santé nañ la ko buul jékkali li dess li la rasulé mang la koy ñaan bo tidé nak bu baax nga deglu kaddu yi la gambien ci di wax ak joy yi ñuy wax yeneen rew yi kat musiba amon na fa yow nga ne bugulo gambie am ci lolu fimne nak yaangi tiyé sa essence tiyé sa match paré pour sorti be paré di wati alquran nan man dama bugul gambie ñu lay baye ak yalla nak di la wonne la duñ ay muhat te duñ daw inshallah rabbi gambie di paré na ci sa loxo jeexna ci sa loxo te doto ko continuer ci lolu mom jeexna 22 years yi nga amé nguur gu la yalla joxone la comme ni ngi ko waxé nguur ga jeexna ma ngay djégalou nak di wax gambien sepp né né len anda bolo gambie ñoko mom du réewi sosé du réewi olof du réewi djola du réewi mandiago gambie ben boom la bo xamné képp kuy domi gambien yalla daf la def nga jundo gambie fo origine nañ bu ga sun réew ci sun xol buñ bu ga sunuy parti wala bu ga kenen nañ sun réew nañu jaral sun bakkan sun réew nañu jaral lu né képp kuy gambian tay yaangi xamne boko waxe boko hu saxola ngey metti ci bir wa képp ko xamne nak nga ne yow da nga soppone ya jame dang ko bugga te gis lu dul diga na nga wax parce que bo waxut na fekk nga bu fekke ne nga ne yow gambian nga bugga dang don soppone ya jame tay nga gis ko muy def lu dul diga be tay nga nopi na fekk nak yalla mu ne du dugg aljanna muk na fekk du dugg aljanna ya jame gambian ci ñola bugoon gambian ci ñola sanni lon dem nañ tay be gambien ci tan nañ kenen na nga and ak ngor na nga and ak muñ na nga and ak dal te xamne li la yalla dogal li la gambien ci dogal nga nangu dogal li yalla te nga joxe rew mi ci jamm li la wa rasul assalamu alaykum wa rahmatullah jere